يالله بالمصطفى سندي يالله. salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen YouTube M Diap Ci TV tey nag dañoo seet si woon Serigne Ibrahima Lo sopp Serigne Sam Mbaye ñu bëgg a seq ak moom ay waxtaan ci Serigne Saliou mais nag balay loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo wax ak mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan seen YouTube M Diap Ci TV Serigne Ibrahima Lo ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ñu ngi lay fay sëñ Lo di rafetlu dalal bi ñu dalal di sant bu baax a baax. waaleykum salaam. lan ngay wax mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan seen YouTube M Diap Ci TV. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal ak teew gi ngeen fi teew ci seen YouTube bi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey lu rafet ci TV di leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di am kontante bu baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw ngir seq ak ñun émission bi. Serigne Ibrahima Lo sopp Serigne Sam Mbaye tey dañoo bëggoon nga waxal ñu ci génn jëmm ju ñuy wax Serigne Saliou Mbacké lan nga xam ci moom tey boo ñu doon wax lan ngay ñuy waxal ci moom. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa radiyallahu ani shaykhina wa wasilatina wa qalilina wa habibina wa dalilina kullu unasi masrabahum allahumma ya ilahi waj'al li ruhi abuna salihu qarina bi fadlika wa judika ya akramal akramin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma waj'al qulubana ala tawadudi waj'al lisani wa qalbi shakiran fi kulli waqtin wa fi kulli makan allahumma la tushaq qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab raditu billahi rabba wa bi islami dina wa bi muhammadun rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan wa bil qur'ana dalilan wa bi kahwata xillatan mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni seetaan ñu fas yéene waxtaane kenn ci góor yàlla yi suñ boroom yi almaa'u rahmati almujaddidul akbar a cheikhina cheikhi Saliou Mbacké kon moom mi ngi feeñ jamono ci guddi aljuma muy maanaam alxames ci guddi ci atum sil hijjatil sanna muy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett mu waafiq mu tombeek 22 septembre 1915 ci dëkk bu ñuy wax Njaaréem ci woy juróomu góor wu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul alayhi salaam woy juróom bu jigéen wu tudd Soxna Faat Jaxate bintu Serigne Modou Asta Jaxate xam nga ne Soxna Faat Jaxate moomu danañu am benn tamhid sax bu ñuy leeral foofu ndax Soxna Faat Jaxate moom njëkkoon naa am ñetti doom yoo xam ne dañoo teel a wuy ji seen borom kenn kaa ngi tudd Serigne Abdul Quddus Serigne Abdul Baaxi ak Soxna Tahiratu Mbacké ñii ñooy magi Serigne Saliou Mbacké ci zahir bi nga xamee ne soxna si ñooñu teel na leen a jébbal boromam loolu mel ni da koo metti ci biir xolam mu metti lu ko ba mu feeñ ci xar kanamam doonte doonu toon kuy mer ci jamonoom Serigne Touba Xaadim Rasul alayhi salaam woo ko mu ñëw ne ko dama laa bëgg a xamal bisub tey man nan la ñuy ànde ak man mooy lépp lu yàlla digle da nga koy def lu yàlla tere da nga koy bàyyi te lu yàlla dogal loolu neex la soxna si ne ko Mbacké loolu day kenn mënu ko xanaa loolu yow rek la ko sa borom jagleel xanaa ñu jéem ko ab diir lañu ci teg Soxna Faat Jaxate
suñ borom jaarale ci moom jëmm ju màgg ji ñuy fas yéene waxtaane muy Serigne Saliou Mbacké. bi nga xamee ne moom gane si na àdduna moom Serigne Saliou fi sensé lañu ko xabaar Serigne Touba mu bind ci aw fooy ak saaliha jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def ci ay bayit di ñaan yàlla sunu borom mu bàyyil ko fi Serigne Saliou. ma nga tàmbulee bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallim abqa lana bi fadlihi saliha baaxin lana jaa bihi saliha abqaahu samsan fi samaa'i daarihi yafalu minhum waccahu ba na mu àgge mu ne gannaaw ba ñu tàmbulee suñu tudd yàlla suñu wax ñu tàmbulee ko ci turu yàlla mi nga xam ne moom dong mooy buur yàlla mi nga xamee ne bii mooy borom yërmande ju yaatu ji ak borom yërmande ju sew ji di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ne ngën gi xéewal feeñ na muy Serigne Saliou mu ne aji des la joo xamee ne bii ñeel nañu dikkal nañu moom Serigne Saliou mu ne ngën gi jant la itam boo xamee ne bii bu nekk la sax ci asamaaw ci lu sax nekk na yàlla def na ko ci jëmmam jë wasam si radadduha fil ufli taaliqatun an laa yara daw aha man laysa sa basar Serigne Saliou jant la woon boo xam ne dafa nekk ci mboolem gox yi di leeral mboolem goxi asamaan yeeg suuf yi ku lànk ne doo ko xool du yàq dara ci leeram gi tax waykat bi ne laqad rafaqtuka fi ixwaani wa habli ilma inni la shirka shay'an anta waahid yaa cheikhi yaa aliyal maqaami nee na ki ma sa dëgg-dëgg wallahi yow Serigne Saliou yaay ki may yëkkati ci samay biiri mbokk jox ma xam-xam man de duma la bokkaale ak dara yow de kenn nga yow sama sëriñ yaway borom maqaam mu màgg mi bi nga xamee ne bii nag mat naa dal jàng ci ko njëkk a jàngal mooy Serigne Alsaan Jaxate doomi jàmbar Jaxate moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran ci mokkali mu rafet tàmmuli njàngum xam-xamam ci dëkk bu ñuy wax Tundoodi si Serigne Maxtaar Jeng bu yaar moo ko jàngal jàng na itam ci Serigne Abibu Mbakke jàng na itam ci Serigne Mor Saasum Jaxate doomi Xaadima Jaxate kala ca Aynu Maadi jàng na itam ci Serigne Hamidou Sow ca Mewnu jàng na itam ci Serigne moo dem ca Njaareem ba mu xëy géeju di ci mboolem fànni xam-xam yi rawatina xam-xamu sharia ak xam-xamu ilmu nujoom ak xam-xamu joxraaf nekkoon na itam ab gëstukat bu mag ci atum 1934 ci la sancam yooyu nga xam ne sanc na ay bërëb yu bari ngir yare ak jàng ak jàngale ci atum 1934 ci la sanc Ngot Xabbaan Ngéejaan Lagan Njàpp Ndar Ndoka Lagan Njàpp Ndal Tuuba Njaareem ak Ngaabu ak maanaam Xabbaan yooyu yëpp itam daj na coono yu tar yu ne jafe-jafe yu ne itam daj na ko laata muy sanc Xelkom kon foofu dañ fay teewal benn hadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy al muuminu bayna xamsi sadaida muuminun yaxsudu wal munaafiqu yabqadu wa kaafiru yuqaatilu wa seytaan yudulu wa nafsu tunaasihu salaay salaama nee na aji gëm yàlla juróomi wextan ñu ngi ko wër ki gëm yàlla ni moom añaane ku lim am day am naafiq bi koy bañ yéefar bi koy xeex seytaane si koy réeral ak bakkanam bi xëccoog moom su ne ko naa def li mu ne ko déedéet loolu dafa metti amul sikki sàkka Cheikh Saliou Mbacké ba ko sharia aare ci seytaane ragal yàlla not bakkanam boobu nag la yàlla xërtal jaam ñi ñu jublu ci koom ñii di ko jox seen àdduna te sañu ñu koo bañ ñii itam di li ko liggéeyal feetewu ci moom te sañu ñu koo bañ te loolu mooy kon li ko yàlla jagleel moo tax loolu day wane ne mu jëloon muñ def ko muy xaritam mu daan bàyyi yàlla xel fu mu toll moo tax waykat bi bind ne yaa cheikhi kal ardu yatruha wal faajur wata saabi yusiru kulla say in waxtal xatri yusqi kulla say in yaa cheikhi yaa tabibillahi fil ardi yaa allima lana tallahi lawla anta ana fi dalalil mubin la sakka fi qawli kullu unaati untur lahu qawli fixli allati jamaa fadlallahi alayka al azima waykat bi nee na
duñu bëggee xam kuy Serigne Saliou nañu dellu si suuf ndax suuf kat du nekk ku baaxay jaar sama kaw wala ki boñay jaar sama kaw nee na ñaari ngi nii kii bëgg yàlla ba yàlla di tafu ci xolam kii weddi yàlla ba faf ne yàlla amul ñaari ñëpp suuf ne dégg bàyyi leen ñu jaar ci koom nee na Serigne Saliou mujj na weesu loolu dafa meloon ni niiru asamaan si ndax xam nga ni niir bi waxtu woo xamee ne bii mi ngi taw du wax ne man toolu jullit bi lay tawal bàyyi bu yéefar bi ku mu gis rek dana la jariñ ngir jëmmi yàlla nee na bu jotee ndigal ngir taw day taw rek ngir jëmmi yàlla xàmmee wut jullit wala yéefar boobu ku mu gis rek dana ko tawal ngir jëmmi yàlla nee na Serigne Saliou noonu la meloon képp ku mu gis dana la jariñ ci ngir jëmmi yàlla xàmmee wut jullit wala yéefar ci wet boobule mu dellu wax ne yaa cheikh yaa tabibillahi fil ardi nee na Serigne Saliou moo nekkoon docteur yàlla ci kaw suuf mooy aji xam ji nee na giñ naa ci màggu suñu borom ne bu nekkutoon ak jëmmi Serigne Saliou nee na jëmmam ji dana alku dana sànku dana torox te nee na lii mu wax itam lu wér la mu teg ca ne moom nit ñëpp xam nañu ne waxi Serigne Saliou maanaam moo tax mu ne yaa cheikh yaa tabibillahi fil ardi yaa alima lana tallahi lawla anta ana fi dalal mubin laa sàkka mu ne amul sikki sàkka ci wax jii ma wax nit ñëpp teg nañu seen bët Serigne Saliou ay waxam ak ci jëfam lépp dafa méngoo woon ak jëfi suñu borom maanaam lépp dafa méngoo ak ngëneelal yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji di aji tedd tey aji sell ji kon moom daf lay wan ne la moom Serigne Saliou kenn du moom te moom it du kenn ndax doyloo woon gu mu doyloo yàlla ak bàyyi gu mu bàyyi woon yàlla xel ak góorgóorlu gu mu daan jublu ci mbiri suñu borom yi nga xam ne masta sàggane dara masta bàyyi wenn waxtu mu ñëw mu niilal ko déedéet ndax xam gu mu xamoon boromam ak wattu gu mu daan wattu boromam ak bàyyi gu mu bàyyi woon xelam boromam moo tax ne alkaamil man laa yutfa'u noora mahrifatihi noora waraihi nee nan kaamilu Muhammad dëgg-dëgg mooy koo xam ne leeru xam yàllaam dafay mukk leeru sàmmoom gis nga bi mu jàngee téere tasawuf yi muy téere sufiyanke yi moom Serigne Saliou day jàng benn téere gis ci Seydina Bisru nettali lu yéeme muy waajoo xamee ne bii suñu borom teg na ko mboolem ay natt yoo xamante ni jéggi na dayoo Seydina Bisru moo koy nettali nee na bi muy doog a soobu yoonu tasawuf dafa dugg dëkk bu ñuy wax Ibadaan mu gis waajoo xam ne dafa gumba gaana yor sa dum jinne boole melentaan yi di dagg yàpp yaramam wi di ko diri di ko lekk ci naaju tàng yi di dagg yàpp yaramam wi di ko sonal nee na ma ñëw ba ëgsi ci moom jël aw xeer yëkkati ko di ko ñaanal yàlla ngir yàlla teggil ko métti bii ko dal nee na fi sensé mu ne ma man xaasal fu dooli hii caaxaankat bi di dox sama digg ak yàlla kan la nee na joxar bi ma loxo ba ne ma law xata am ni irban masdatuloo ilaa xubban ne ma jógal sama digganteeg yàlla du ma yàlla daggoon may defi morse du ma yóbbe lu du ma gën koo bëgg bu ma yàlla daggoon ba may defi morse du ma yóbbe lu du ma gën koo bëgg dogal sama digganteeg sama borom nee na falaa jaar dootuma gis nit nekk mukk ci ay jafe-jafe may dox digganteem ak boromam ndax damay bañ mu tontu ma loolee ma kooku tontu woon loolu bu fekkante ni yaa ngi jàng téere yi Cheikh Ahmadou Bamba di nga xam ne foofu kenn gënu ko fa féete ci wet googule muy wàllu muñ moo tax Serigne Saliou yàlla boole woon ko ci muñkat yu màgg yooyu nga xam ne xaayam ci sufiyank yu mag ji la ko tegoon ba mujj bokk ci as-saabirina fil baxsha'i wa darra'i wa inal baas muy muñug waaye ragal yàlla yooyu nga xam ne jamonoy tiit jamonoy fitna jamonoy naqar waxtu wu ñëwee bis boobee lay xol ba di gën a dal kanam ngay gën a leer muñ googee la yàlla joxoon Cheikh Saliou Mbacké moo tax suñu borom wax ci alquran ne wa ufawidu amriya ilallahi inna allaha basirun bil ibadi nee na ñi nga xamee ne ñoom ñoo gëm yàlla dëgg ñoom de dañu naan ñun de jël nañ suñu mbir ñu jébbal ko yàlla ndax yàlla moom ko gis jaamam ñi la moo tax suñ Tuubaa teg ca ne wa an ci lil hilma maakaanal jahli wa an ci lil juuda maakaanal boxli nee na yow yàlla na nga ñu wàcceel xam-xam ci bépp bërëb boo xam ne bërëbu réer la na nga ñu wàcceel sab koom muy xéewal ci bépp bërëb boo xam ne bërëbu nay la suñ borom jàngale diggante nay ak tabe mu ne suñ borom jàngale diggante nay ak tabe suñ borom jàngale woon diggante tabe ak nay mu ne wala tajxal yaddaka ma'lulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti kon ñi ngi yemale foofu waxtaan wi bu ñu dellusee danañu leeral nan la sañce Xelkom ak yan jafeñ-jafeñ la jàppandi woon si njëlbeenam ak lan la ko suñu borom mujj fekk see ci man kaana lillahi kaana laahu lahu ba nekkal gi mu nekkal yàlla ba yàlla mujj nekkal ko
ba nga xamee ne bii képp ku yor kurus boo ñëwee ci moom mu doon sab sëriñ. kon ñi ngi teewal foofee ñi ngi dalal foofee waxtaan wi buñ fi del siwaatee danañu leeral nan la sañc Xelkom insha allahu taala wa yusufin wa bi xaqin wa waaw sëñ Modou kurus dafa yéeme ndax alquran day wax ne jàng am na solo waaye itam nit am na nit ñoo xam ne bii ci kurus la ñu mën a àgge ci yàlla seen borom moo tax imaamul Xasaali yu wax ci waxam ju rëy jooju ci téeram boobu nga xam ne siiw na lool ci wàllum kurus ak ñi nga xam ne bii dañuy faral di yor kurus. waaw sëñ Modou li nga laaj am na solo lool ndax jamono ji ku ne yaa ngi riir jëm ci kurus. waaye bu fekkee ahlu tasawufu ngay jàng ahlu tasawufu maanaam kenn ku si nekk ak ñoom nan daan yore kurus du lore waaye kurus xaqiiqatan bokkul ci diine waaye lu ñuy sàbbaale yàlla la subhanahu wa taala ndax alquran day wax ne wa man yaxsu an sikru rahman nuxayidu lahu sheytaan fa huwa lahu qarinun képp koo xamee ne bi fàtte na turu yàlla wan ko gannaaw suñu borom dana ko booleeg seytaane soo xam ne mook moom ñooy bokk bu ñuy lekk ñooy bokk bu ñuy tëdd ñooy tëdd te képp koo xam ne bii itam yaa ngi def lu mu mën a doon te musluwoo ci seytaane woo sa borom di wéttalu koo turam bi suñu borom dana la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkaloog yow di la yàqal waaye da ngay xool ne ñi war a joxe kurus jamono jii dafa bëreetul ndax kurus bu fekkee ahlu tasawufu dafa am sëriñ yi dañuy wax ñeent lan ki si njëkk mooy saalit mu jarat majju soob mu jarat saalit mutadaarik bil jismi majju soob mutadaarik bi sulóob saalit mu jarat mooy kan mooy ki nga xam ne day jàng ba am xam-xam kooku boo ko yóbbulee sa doom daf koy jàngal waaye daf koy yaraale bu xamee téere yu toll ni ya mu xam day daal di ñibbi toog këram bu ko defee moom taalibe boobee bu mokkalee alquran ba mokkal mboolem fànne xam-xam yi di continuer di wëyal di jàngal boppam kooku amul ndigal kurus ku koy jël dañ ko ci jox ndigal ñaareel ba mooy majju soob mu jarat mooy ki nga xam ne moom dañu koo bind moom xamut yoon wa dañ koo xëcc rek mu àgg fa gaaye di àgg waaye kooka xamut fa mu war a jaar kooku mooy ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak gaay yu mel noona ñetteel bi mooy majju soob saalit mu jarat saalit mutadaarik bil jismi mooy ki nga xam ne bii yàlla rek la soob maanaam mooy ki nga xam ne sëriñu dex la maanaam day jàng ba xam mboolem fan yi xam-xam yi kooku boo jébbuloo ci moom dana talbi al sag ruux ba marale la péeb suñ borom bi kooku sëriñ bu mag la waaye sëriñu dex la xam nga ne sëriñu dex nag lu mu rëy rëy sëriñu géej moo ko gën a rëy kooku mooy majju soob mutadaarik bi sulóob ki nga xam ne laataa muy àgg ci boromam fekk na laataa muy gën a si àdduna fekk na mu àgg ci boromam ñëw soobu àggaat ca àgguwaay yi kooku mooy ñu mel ni Cheikh Saliou Mbacké ak ña suñu borom yéegee ca maqam ñu toll ñooñu ak ñu suñu borom baaxee ñoom ñooy joxe kurus ndax kurus sëñ Modou lu doy waar la ndax imaamul Xasaali yi dafa wax ne man tajarada li sikri fa xad rakiba safinat al xatar ima an yan joomin mulki diin wa ima an yaxlika mahal haalikin mu ne gaa ñi nga xamee ne bii ñoom ñoo yor kurus du wér di yor turu yàlla di bàcc xamuloo secret bi xamuloo nan la kenn joxu la ci ndigal lu dul maanaam nga jékkee-jékki jël ko nee na kaay ma laabiree la leen ci nee na yow mi nga xam ne yaa jël kurus nee na mi ngi mel ni ki yor gaal dugg ci biir géej gi océan Atlantique nee na buux gaal gi daw duusi jóg ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw nee na mbir xew na keroog nee na bu fekkante ni mucc am na di nga bokk ca ña gën a tedd ci jaami suñu borom yi waaye nee na bu fekkante ni itam alkane moo fa gën a jige kon nee na ñi yor kurus di bàcc turu yàlla rek loolu mooy alkane bi kon maanaam kurus sëñ Modou lu doy waar la jamono ji nag nit ñi moom ñu ngi koy riir di ko wuti waaye day lore nañu ko moytu ndax bari yaa na ñoo xam ne bii turu yàlla la ñu yor di ko sikar te ànd ñoo njàpp àndu noo laab dañ koy bàcc ñu leen soobe te alquran day wax ci sourate Yunus ne
wa in yamsatka llaahu bi durrin fala kaashifa lahum illa huwa wa in yurika bi xayri fala raada li fadlihi suñu borom bu bëggee jëriñ nit bu nit ñëpp boole woon fas yéene koo lor yàlla fas yéene koo jëriñ nee na njariñal yàlla mooy wëy waaye loraange nit ñi du ma ñu wëy waaye bu ñëpp boole woon itam bëgg koo jëriñ te yàlla fas yéene koo lor nee na loraange nit ñi moom du dem suñ borom jëriñal nit ñi du mën a dem loraange suñ borom ji mooy wëy kon nañ ko moytu te xam ni ñu koy jëlee te dem ci sëriñ bu matub sëriñ mu jox leen ko chaque jour ak tur wa nga war a wér di ak waxtu wu ne nang ca war a jëriñoo loolu mooy melokaanu kurus nañu dem ci ku ko xam mu jox leen ko su ko defee du am benn jafe-jafe ci wér di guñ ko war a wér di ak jëriñoo guñ ko war a jëriñoo ndax kurus nit ki bu koy liggéey dana toll ci martaba boo xam ne fu mu mën a toll dana am loo xam ne dana ko dikkal bu xamul nag na mu koy recevoir loolu mën na ko lor waaye bu fekkante ni am na sëriñ bu matub sëriñ kooku dana ko orienté di ko teg te dëgg ci yoon wi ndax suñ borom day wax ci alquran ne allazina yuminuuna ndax suñ borom day wax ci alquran ne allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma rasaqnaakum yunfiquuna nee na bu fekkee da ngaa doon benn cartouchen lu sa xel nangu nga gëm lu mu nanguwut nga weddi man ngaa génn si diine te xam ne diine nanguwut loolu ndax bil xaybi asraaru walillaahi hikma suñ borom am nay secret yoo xam ne kum ko xamal nga xam ko waaye kum ko xamal doo ko xam kon loolu moom doy na sëkk ci luñ ko mën a leeral diini yàlla wa gun zalana min da waaw xaqiqatan kurus moom bokkul ci diine ndax ku mel ni imaam Abu Hurayrata ak ñu mel ni moom ñoom seen jamono kurus xewutoon da daan compter ay xeer yu mat 2,000 xeer bu jëlee benn xeer ne subhanallah ci lay sàbbaale yàlla ne jëlaat beneen ne subhanallah ci lay sàbbaale yàlla ba 2,000 xeer yépp mat kon kooku bu amoon kurus dana ko téye waaye ñàkk kurus kon moo waraloon mu doon def loolu waaye xaqiqatan moom kurus moom bokkul ci diine loolu moom xam nañu ne kurus moom bokkul ci diine fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani